ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërëjëf alhamdulilahi rabbil alamina ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sénégalais yi ñiy teewlu ak ñiy seetaan ñëpp di leen sant di leen gërëm di rafetlu jotaay bi nga xam ne ni tey manifestation bi nga xam ne ni tey maanaam mën naa ne peuple sénégalais ñoo ko woote muy lan muy am lu nu naqari muy li fi amoon loo xam ne nii maanaam population Sénégal yëpp ci sonn bu métti maanaam ñi ñàkk ci seen i liggéey maanaam ñi ñàkk fi seen i bakkan maanaam ay liggéey yàq fi ay sëy sax tas ci mu doon lu ñuy wax Covid 19 muy amoon fii ci réew mi ñu dund ci dund bu métti nag population bi am ci aw naqar lool. amoon ci tiit yàlla dogal njiitu réew mi daal di woo sénégalais yëpp ne leen dañoo ne ci xeex dañoo ne ci guerre kon sénégalais yi ñëw leen ngeen jàpp ci ñu xam ne dañoo am guerre boo xam ne nii ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp muy coronavirus bi waxuma la maanaam ñàkk ci ay alal rek mais ñu ngi ci doon torturer sénégalais yi ak di leen toroxal ak di leen humilier ay jàkka tëj fi ay juma toroxal fi ay imam maanaam annulé fi ay gàmmu lu nañ def nañ ko fi ndax lan ñu ne coronavirus lañ nekk sénégalais yëpp dem leen toog restez chez vous dem leen toog seen i kër ñi daan jaay dootuñ jaay ñi nga xam ne ay baana lañ daan dem ci luuma yi kenn demul luuma ñu tëj dëkk bépp ñetti weer yàlla kenn demul luuma da nga daan gis koo xam ne day yoram xaram wala yor aw ak ginaaram dem ci luuma pour jaay ko am lu mu jox ak njabootam ñu lekk ñu ne bu kenn dem bu kenn génn na ñëpp toog seen kër ndax lan dañoo am feebar bu nekk ci àddina bi te mu ngi rey sénégalais yi te booba ñoom day ñu ngi dox seen i soxla guddeeg bëccëg di def lu leen neex jël police ak gendarme xiir ko ci askanu Sénégal ñu leen di dóor ci ay masque takk leen masque yi restez chez vous raxasu leen dañoo nekk ci danger ba sénégalais yi yaakaaroon ne moom àddina day tukki mu daal di woote nag léegi damaa bëgg a dimbale sénégalais yi jox leen ab dund ndax dañoo sonn ñu dajale xaalis bu bëree bëri bu takku 1000 milliards ne damaa bëgg ngeen ñëw jàpp ci xeex bi 1000 milliards biñ ko joxee 1000 milliards bañ ko joxee ñëpp amoon njortu ne ginnaaw moo ñu woo ci ab feebar ab xeex te ñun ñu ay citoyens doon ay patriotes dañoo war a jàpp ci xeex bi sëñ Mountakha Mbacké jël 200 millions jox ko ñu dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm boole ko suñu naqar ak suñuy jooy ak di suul suñuy réew te kenn du fa nekk. ñu jël ñaari junniy milliards jox ko mu jël junniy milliards yi lépp yemale ko ci ay caaxaan détourné xaalis ba lii mu yemale ko ci ay mbokkam ay Mansour Faye ay ministères ñu sàcc xaalis bi ñu sàcc parce que lu mat 7 milliards. loolu mooy ñàkk yërmande googu mu tegoon askan wi moo naqari askanu Sénégal tey ba ñëpp dikk taxaw fii maanaam di ko wan ne ko li nga ñu def neexunu te war nga ñu waroon tey buñ la mënoon wàcce tey dañ lay wàcce ndax jàpp ay nit ay gor nga tëj leen ba chauffeur yi di yalwaan gor ñi di yalwaan ñi ñàkk seen liggéey jël alal jox la nga jël alal jëpp tasaare ko maanaam détourné ci lu mat juróom-benn milliard ba tey ñu door a xam ne ndeke yow ba ngay tëj nit ñi ak di sonal nit ñi booba yaa ngi sàcc seen alal loolu bokk na ci li ñuy wax maanaam nit koo xam ne amoo vision amoo yërmande ci saw askan ñàkk yërmande ci saw askan da nga leen tiitloo bañ tiit boole leen ak police yi ñu jàpp nit ñi di leen ramasse di leen laaj ay 3000 xaalis bañ doon laaj masque ana xaalis ba da ngay gis ku dugg ci kaar ñu jàpp la wàccal nga wàcc ñu dóor la toroxal la ne la ana masque bi nga dem nga fay 3000 ñu jël 3000 kenn xamul fu xaalis ba jaar. gendarmerie noonu guddi balaa 7 heures Dakar koo gis ma ngay daw di wuti kaar koo gis ma ngay daw di njëkkantey kaar damay daw balañ maa jàpp couvre-feu léegi nag li ci métti mooy sëñ Mountakha Mbacké ci yërmandeem jël 200 millions jox ko kenn ku ne dajale ba muy 1000 milliards ñu jox Macky Sall jël xaalis ba jox ko ay Mansour Faye ak mbokkam ñu tasaare xaalis ba loolu mooy réew moo xam ne nii président bi amul yërmande ci ñi mu jiital loolu moo taxal tey daje bii nag maanaam li ci ëpp solo mooy ñu xamal ko ne ko da ngaa am peuple bu pacifique peuple boo xam ne nii boo leen yokkee dund bi duñu xeex boo yokkee ndaw ñi amuñ liggéey duñu xeex waaye da nga leen mayut jàmm ku wax nga tëj ci kaso bi jël seen i milliards tasar lu la neex wax ministre yi di détourné ay milliards directeur yi di détourné ay milliards askanu Sénégal di sonn buñ feebaree duñ faju buñ xiifee duñu lekk ndaw ñaa ngi daw abandonné dugg ci géej gi dem Espagne fu ne ndaw Sénégal daw jëm fa
loolu nag moo ñu naqari tey Sénégal yëpp tase fii tey ci place de l'Obélisque di la wax ne la maanaam li nga xam ne ni doole jëla askan wi jox nga di walbati ko di ko xeexe askan wi insha allahu taala na nga xam ne anna al quwwata lillahi jami'an wa anna allaha sadidul asabi kattan yàlla rek ko am doole ji nga ñuy jaay te ñun ñuy jël suñu doole jox la doole jooju nga walbati ko di ñu ko xeexe bés dina jot dina métti ci yow lool jërë ngeen jëf maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh